ñetti xalé faatu ci ay conditions yu nit mënta xalaat ab auto bu garé lañu fekk seenu néw mu nekk lo xamanteni bekt na lool famille bi kim ta seen kaw yalla dafa def tay ma seen taw waaw ku goor ki top ci man mo jur ko jigen ki mom néw fi mi Espagne ñeneen ñaar ñi nga xamné ñoo jur xalé yi goor itam sumay rakalan man ñoom ñu bokk nday ak bay waaw bi mi am fekk liggey na won nañ ma jotuñ ma ma liggey ba wacc ci la ñew fekk fi li ma ñew dem police wu ginaaw ray def déclaration bi ñew ñu ne ma il faut nga dem ginaaw ray delwat ginaaw ray pour bajjenu gox yi comme dañuy faral di for ay xel di dafa yobul ma delwat ginaaw ray encore dem keur bajjen gox ko pour enka bi ma ñibé ñibisé une heure ma dem sama keur teud bi ma teuddé ba 7 heures suma cheikh woma ne ma ci ginaaw école arabe bi auto yi garé fo dañ fa fekk ñetti xalé mais ni ñu waxé dal yaaka na xalé dunduñu mané ko dama fa ne mënuma fa dem ma jox sol sama yéré ñew bi ma ñëw fekk na fa gendarmerie ak sapeur mais bi ma ñëw nak fekk na ñu bari carte pour que ma am accès fofu mais non dama bëgg identifier xalé yi ba xam ndax ñom la wala lu ñom ci la chef bi photo seeni kanam indil ma bi ma ko xolé ma nak effectivement ñi sama wa kër la wa loolu lañ ci am ñen nit ñi japp ni xalé yi kon faatu gi ñu faatu leunt na xel anam bi leen ci xalaate de moy xana delo leen rek ci yalla tax ñu kumpa mom yalla rek moko xam mais dal ni leen fekk fi japp na ne dal ñom man japp na ne ñom dugulun fi seen bop waaw japp na ne dal dugulun fi seen bop ndax xalé ant nu mal auto ba fi yekki bay dug yalla yimi ne dal waaw jaaxana ñu di wax deug yalla manam xalé ñoo nekkon samay wettal samay doomi rakalan mais dafa man ni rek man ma leen jur parce chaque jour bu ñewulé ngon gën ñew suba sun ma gisé may ñew fi ci kër gi sa xalé ñoom ñëp dañuy daw téruma ma xol li xalé bëgg ma na ñoom ci bitik ba dal leen jëndal xalé seen mam man worna yalla mom du len lu ci jaadu ndax gaare fi auto mu pan jëlé wo ko fi yow mi borom jaayo ko fi de andi insécurité te insécurité ji dëkk baaxul fatali ni ñoom ñetti gëna yoyé ño bok melnu njabot gëjoon te gëtt niki altiné gi ñaar fukan ak ñaar ñi ci wéru suliyet kon faatu gi ñu faatu nak taxna ba ciaru geej nek ci seungam beurep la bo xamanteni ñafa dekk ñu ngay ñaawlu li nga xamanteni modi ñak karanga gi fam